sëñ Saliou mu baax danañ wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu sëñ naan def ci mag ñi parce que boo tegee fukki mag sa kàttan day jeex sa doole day jeex mais benn ndaw boo yar mën naa yar ay moromam sëñ bi bu mu ñëwee jalon yi mu njëkk a teg mooy yee ndaw ñi yar leen teg leen ndax nit ki bu la waxee tey ku am xam-xam te yaruwoo doo ko jariñoo mais ku yaru donte amul xam-xam day yaru sëñ bu indee tarbiya c'est une façon nga yar nit ki doo duggaale say dàll fii ndànk ngay wax ndànk ngay doxee nii ngay defee mais forme d'éducation yooyu sëñ bi indi dañ ko war a jàngale ci biir école yi mu commencé ci biir kër yi yaay yi xam sëñ bi li mu bëggoon ci ndaw yi ngay wax dama naan la xale booy yar ci kër sax su fekkee dafa bëgg a teggi yoon soo ko indilee ay jaar-jaaru sëñ bi rek dangay gis ci saa si moom ni muy santaatee yàlla wàññeeku loolu sëñ bi moo ñu ko defal sëñ bi li mu def ci ndaw yi mooy da leen bëgg a teg ci voie bu baax bind ay téere ba fi léegi booy xool dama gis ne daaw bi xale yi amee bac may saluer au passage waa convention di Bawol def nañ lu am solo mais jël nañ xaside yi daat koy sotti traduire ko ci français ku ko jàng nga xam ni sëñ bi def na lii moo bind lii ci yonent bi moo def lii bëgg ñëpp àddina bi baax bëgg ñëpp jub ñëpp baax te sëñ bi dama naan njariñ kese la ndax wax na ko ci biir xasidaam yu bari mais bu fekkoon ñëw ma pour jubbanti humanité du ma fi am une minute sëñ bi pour ma wax ne sëñ bi ni mu mënee dimbale nit ak fi mu lay jëlee ci li ñu indi la ci leer bu ñu ko da nga daan nekk yow bi ñu nekkee ñun fële amoo yenn conception yi mais boo gënee dugg gënoo xuus dootoo bëgg a dellu ginnaaw da ngay bëgg a avancer rek kon loolu sëñ Tuubaa defal nañu tawfeex boo xam ne ñun ñaanatuñu yàlla gestu ndax moom mooy lumière boo xam ne boo ko séenee mu séenee lumière bi da ngay fonce rek dem mais ñaanatoo yàlla dellu ginnaaw kon ñu koy sante yàlla bu baax di julli ci nabi Moustapha sang-sang di sant sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa li mu defal ndaw yi mooy yenn leen xëcc na leen léegi foofu ma waxaale fi beneen symbole université bu Gaston Berger bu Saint-Louis étudiants yi fa njëkk a indi soble di bay soble jël seen bourse di bay soble di ko joxoo seen Cheikh Jëmb yàlla na ko yàlla yokk leen taasu ci barkeem génération bu soobee doo ma ko jiite woon te ba ñuy jàng xamuñu woon xasida xale jàng nañu alxuraan nii rek mais xamuñu woon dara mais dem nañu ba def ay kuréel ci université Gaston Berger ba jëf yàngale ay xasida ba soble si nga xam ne bu koor gi ñëwee moom la ñuy jël di ko bay di ko jox ci bay faal yi ñoom ñoo koy bay loolu sëñ bi xoolal ni mu liggéeyee xale yooyu xoolal ni mu leen tàggatee sëñ Tuubaa am ñu fayam képp koo xam ne tey ji xasida bi nga mokkal sax da ngay ñaan yàlla chaque jour nga di ko durus di nga dem ba gis soppeeku ci yow kon sëñ bi loolu sëñ bi de fàggul nañu yooyu li may wax rek mënuñu koo fay sëñ Tuubaa lépp la ñu fàggul mënuñu koo fay léegi ndaw ñi fi mu toll nii am na si ñoo xam ne soxla nañ jubbanti ñan nga jàppal ne ñoo leen war a mun a jubbanti ndax si école bi la wala si kër yi la wala parents yi ñoom ñoo war a maanaam jëfandikuwaat li nga xam ne loolu moo amoon jamono yu njëkk ya. xam nga question boobu toujours dama koy poser man chaque fois. suñu borom laa koy seedeel heure bu ndaw ñu ñëwee dafay sama kër daayira dinaa ñogor yi ñëw ba toog ci ñoom wax leen loo xam ne. parce que éducation bi dafa changé. léegi moyen de communication yi bari na téléphone bari na léegi kër goo dem su amee 10 nit yu fa nekk yu yëpp dañuy dem jàngi xëy na temps bi ñuy toog. du bay tax parfois mën nga yar sa doom ci biir kër mu am influence extérieure boo xam sax doo ko yëg. parce que xale bi yor téléphone am bala muy seet ay chaîne yu ko neex en général pour nga kale ko dafay jafe. mais man dama yaakaar ni daayira yi nga xam ne. lu mu gàtt gàtt weer wu nekk benn daayira dina am. su foog fekkoon dañuy toog dëgg la li ñuy def lu baax la mais ki nga xam ne da nga koo bëgg a jàngal dama bëgg mu yeewu ba muy jàng mu xam li muy jàng lan la bu daayira amoon tey ñu toog sensibiliser jigéen ñi ndax jigéen ñi ñoom ñoo gën a mën a gaaw a lancer message jigéen yàlla daf ko may mu mën a capter mën a téye góor mu ko wax léegi benn affaire soo jógee mën na ko fàtte mu jigéen gi ñetti fan boo ko walaajee wax la ni mu nekkee woon ak ni nit ñi toogee woon kon yàlla dafa fàggul jigéen lu doy waar atu boobu nag bu fekkee dañuy nekk ci daayira man dama yaakaar bu ñuy def daayira suñu toogee daayira war nañoo toog daayira su fekkee daayira bi 1 heure de temps la war nañ cee yokk 10 minutes yoo xam ne dañuy waxtaane toogaay yi ndax laxasaay yi parce que man dama doon faral di wax xale yi suñu ñëwee sama kër man leen l'islam diina ju set diina ju sell la niw sax bu faatoo dañ koy sang ba mu seet xeeñal ko lu neex dal koo rob seen xaftaan yi ngeen di sol da ngeen di wut omo fukki dërëm am na ngeen fóot seen xaftaan yi ñun jigéen ngeen fóot seen kol yi mu bu dee ñëw boo ko xoolee war ngaa xam ne kii saadix la te yenn saa yi nga gis ñuy kenn ku sàggan tax ñu bëgg cee laxasaale yoon wi te yéen ay ambassadeur ngeen te sëñ Tuubaa suñu borom da ko maye fu ne comme yéen da ngeen daf leen bokk ci njabootam def leen loo xam ne seen doxawaay ak ku leen seen ngeen di ñëw du am ci den lu muy leen ci yéen lu muy xeeb man je pense que bu ñu doon def à chaque fois ñuy sensibiliser ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañoo xamul
ñu bari ñenn li ñuy def defuñu ko parce que dañoo sàggan mais dañoo xamul. mais boo leen leeralee loolu dañ ko def. parce que damay gis jigéen ñu bari dañuy naan sa papa sa def dara ñu ne xaaral sa baay ñëw. loolu slogan bu ñuy wax la. mais man je trouve que yaay ji nekk ci kër gi. war naa mën a jël ay matuwaayam ba bu bàyyi demee wuti. ndax bàyyi di wuti yenn doo wuti ñëw sonn tëdd yaay ji war naa mën a jël responsabilité jiitu bàyyi bi ci loolu. ndax yaay moo gën a xam doom. te ñu baree bari si jigéen ñi jàpp nañu. même da ngay xool ñu bari sang seen doom sax erreur lañ ko def. dañuy xaar ba heure bii nga door a sang xale bi tam tëral ko ñu ngi ko jox xale bi feebar bu tudd pneumonie. pour ñoom yeewu sang sa doom te xam ne xale tubaab dañoo faral di wax naan un corps sain dans un esprit sain. xale soo bëggee mu baax ëllëg ci am na noo koy mooñaale. bi mu dee ndaw nga koy tàmbal. mu tàmm set. loolu c'est un degré de piété. mu tàmm set tàmm fonk boppam. am fulla kooku du nekk ku ñu gaaw a gëlëmal. macha allah xam naa lépp mënuñu ko wax ndax ñu ngi ñuy signalé ne heure bi jot na xanaa rek ñu bàyyi la nga tënk ak nga tëj donc ñu bëgg nga wax ñu li nga xam ne moom mooy sa yëg-yëg ci sëñ bi sa mbégte ci sëñ bi ak yan conseil daal ngay jox ndaw ñi. xam naa da lay diis nag sa mbégte ci sëñ bi. loolu moom yaa ngi may laal ci point boo xam ne moom bu yéeme la. ndax loolu li ma wax loolu moom yàlla suñu borom rek xëy na ma koy xam. ndax defal na ma loo xam ne. gindi na moo xam ne. jëlee na ma foo xam ne. defal na ma loo xam ne. allahu akbar. macha allah mbégte bi moom day yaatu di sax rek. defal na ma dama fekk du ma dara xaw ma dara amu ma dara. nekk ci leneen. mu gindi ma leeral ma teg ma ci leneen def ma may keneen. kooku mun ma koo fay. ndax nit ñi daal nañ fonk màggal gi. màggal nañ koy fonk. kenn ku yooru màggal booy def ngay gën waa liibar suukar. balaa ñuy màggal gi del si nga am saako suukar. waaye xaar ba màggal gi nga naan dafa nëganiwul dara. man loolu dama ciy def ñëli isbu tarix ya màggalu naan 3000 pare nañ ko. organisation la. ñoo xam dañuy xaar ba màggal gi des une semaine ñu nekk ci biir marché yi. xatal nit ñi te mën nañ koo fàggu bu yàgg. màggal programme bu rëy la. màggal nekkul lu ndaw. màggal gi nañ ko gën a fonk. fi nañu jigéen ku ci am sa ndeyal dem doxi sa ndeyale. ku ci am sa ndawtal ko su màggal gi ñëwee nga joxe junni wala ñaar téeméer naan dafa nëgëni. sëñ bi li mu defal ëpp na loolu. sëñ bi defal ëpp na loolu te at bu at dilsi yooru màggal boo laxasaayu ñaan yàlla fekkee déwén suñu borom dina la ko defal ci mbaaxu yàlla ci barke Cheikhul Khadim nga am màggal gu sont te màggal gan gu ñëw sa kër rek lu mu bës rek màggal bés bu ton lañ toll. macha allah màggal bés bu ton lañ toll. maa ngi tuubal ñëpp nag. ndaw ñi loo leen dénk. mooy li ma la wax rek ñu gën a bëgg sëñ bi. incha allah gën a fonk sëñ bi toppale ñàngale sëñ bi. ndax njariñ kese la. sëñ Touba njariñ kese lu amul lor la njariñ kese la. te damay ñaan yàlla ci mbaaxu sëñ bi yàlla na yàlla laabal xoli doomu aadama yëpp rawatina jullit yi ci barke Cheikhul Khadim. delluwaat di santaat suñu borom bu wér. di julli ci nabi Moustapha sang-sang yi. di ñaan yàlla ci barke Cheikhul Khadim képp koo xam ne yaa ngi am ministère def ci màggal gi yàlla na la suñu borom jox doolee poos. te boo ko defee yàlla nga daje ngërëmal borom Touba. di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fii lool te wér. daje ngërëmal borom Touba. di ñaanal murid yëpp jàmm ak xéewal. di leen ñaanal tawfiix ju sax a sax jàmm wér ju sax dooley poos yàlla na yàlla tàppee xol yëpp rawatina xol murid